Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokki julit mbokk talibé yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziarate di leen magal di leen worma di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te diko saako at yeen ngeen di ànd ak seen site internet Mouride Sadikh TV ak liggéey bi nga xamantene mom la Serigne Moussa Mbacké Nawel jox Serigne Cheikh Diouf al Mouride Sadikh fa li nga xamantene moy Touba Boustane mu diko ànd ak mboolem talibé yi mu wote won nak dongo yi tay ji nga xamantene moy le 3 manam tombé ak dimanche le 3 décembre mu wote won muy kuule bi nga xamantene mom lañ doon kuule bâtiment yi mbokk talibé ngeen di gis nonu ndeysaan ñuy nekk ci gassage bi wara aj manam li nga xamantene moy coulage bi ci bâtiment yi kon nak ñu ñaan itam ngeen di abonné tay j'aime toy commentaire ndax moy may site internet bi doole li nak moy première partie bi waye bu ngeen ko sétané ba mu jeex dinañ leen andi deuxième partie bi muy Cheikh Diop Baye Fall mi nga xamantene moy jawrinu maçon yi ak ku tedd di Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh ay soññem ci mbokki talibé yépp kon nak nañ top vidéo ba mu jeex bu ko défé inshallah rek ñu mëna leen dugalatal benen vidéo bi ndax manam loolu moy may site bi doole kon nak ñu ngi ñaan ngeen di abonné tay j'aime tay commentaire kon nañu sétane mbokki talibé jàmbaari Mouride Sadikh yi.